lettre bi ci njëkk ci dénkaane la sous forme tontu lum tontu benn taalibe li ma gën a mooy suñ fi ñëwati surtout laaj yi ak dénkaane yi la bëri ay aaya alxuraan te ay ëllëg ku koy traduire itam foog nga seeti ko ci traduction bu pare waaye damay préparer numéro aay yi ba nga xam ne daf leen di yombalal insha allahu taala. bon lettre bi waa ji njëkkee ñu barkeloo njëkkeen ji moom itam bàyyi da ci wax ne bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin arrahmani irrahim wa sallallahu ala sayidina muhammadin xaqa qadrihi wa miqdarihi alazim fa ila al axi alxabibi alfaqihi al adibi al aribi Mouhamed Moustapha ibni Thierno Thiam. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. kon mi ngi ko bind ku ñuy wax Mouhamed Moustapha doomu Baye Thierno Thiam ba nekkoon Gàmbi ku baaxoon ku mënoon jàng la ku mënoon woy la amoon na itam ay may ndax jokkalante naag Baye d'après li ma ñoom papa nekkee ci mbiru baatin yoo xam ne am na bés daal bàyyi yëgal ko moom ma nga Gàmbi bàyyi gis ko ci u kaw la ba dafa rafet peru kuusam mu mel dafa janoog moom ne ko Thierno dama la yëgal ne liñ doon xaar yépp ci wilaaya xam nga nu mu tuddee wilaaya ou maqaamam yàlla jox na ma ko jox l'attendu amal yàlla Thierno Thiam boobu nag moom la ko ne mi ngi koy xam nga ni mu duggee ci wax bi bismillahi rahmaani rahim jiite alhamdulillahi rabbil alamin rahmaani rahim xam nga yëpp fàtte la julli ci yonent bi nga xam ne mooy Seydina Muhammad bàyyi du wax mukk Muhammad soo ko Seydina bu uuteeg ñi wax ne ñooy waxaat yi nii salafi yi dañuy wax ne Seydi duñ ko wax xaq qadrihi wa miqdaarihi al-aziim jawhar ak ci saakul Faatiha la julli gi mu julli ci yonent mooy poids bu tolloog darajaam ak nam tollu fa yàlla daraja ju mag moo tax ñu ne kenn xamu ko mu ne que maa ngi ko jëmee ci mbokk mi lu alxabibi soppe bi yëpp dafay am article alfaqihi maanaam jurisconsulte bi ki mën fiq al littérature al aribi bi nga xam ne dafa ñaw am xel tudd Mouhamed Moustapha doomu Thierno Thiam asalaamaaleykum wa rahmatulah barakatu loolu mooy noonu la ko nuyoo te moo ëpp ci waxam ne yalihi al i'lam noonu lañ daan bindee bu njëkk gannaaw loolu moo commencé suivre moo informé ne bi an qad ataani rasuluka bi an qad ataani ñëwal na ma rasuluka sa yonent bi sa message bi ñëw na ndaw li nga yónnee woon ñëw na egg na waqaftu ala maktubika te itam gis naa sa lettre bi waaye ni mu ko waxee mooy sa mbind mi donc sa lettre bi sa li nga bind gis naa ko lettre la ci jublu wa farixtu biha te ma bëgg ca lool wa inni astawdiuka allah alladi la tadiu mu ne ko te man nii waxinu daf ci insisté man nii daf ko fet li maa ngi lay dénk yàlla mi nga xam ne dénkaaneem du sànku wa daaiahu dénkaane yàlla du sànku yow circonstance yam nekkoon nag ba mu commencé lettre bi rek ne maa ngi lay dénk yàlla xam naa ne loolu ku ko seet gis ko foofa te lam nekk woon ca bàgg wa usika maa ngi lay dénk bi taalluqil qalbi billah maa ngi lay dénk aju xol bi sa xol bi ci yàlla maa ngi lay dénk sa xol bi na nga ko aj ci yàlla na nga dégg nga saati kaw sa kanaati te loolu ci sa mbooleem yëngatu yi ak sa mbooleem dal maa ngi lay dénk sa xol bu mu tàggoog yàlla fa kun lillahi na nga nekkal yàlla kun nekkal lillahi ngir yàlla lillahi itam yàlla nekk yow daal na nga pareeg yàlla man kaana lillahi kaana allahu lahu ndaxte ku nekkal yàlla rek yàlla nekkal la yow tam waaw te xam nga yàlla dafa ci wax in tansurullaha yansurkum su ngeen dimbale yàlla ci def li ngeen mën ci li mu santaane mu dimbale leen def li ngeen mën mu mel ni ay tees la ak i synthèse wa axrij jamia al xalqi min muamalatika lil xaqi na nga génne mbooleem bindee fii ci sa jëflante
xaqu te mooy yàlla turam xaqu la xaqu dana firi dëgg xaqu dana firi réalité dëgg réalité la moo tax booy jëflante yàlla génn ci mbindeef yi doo gisal doo tayal ngir diw doo sawar ngir diw rek maanaam doo gisal bu ndaw wala bu mag mu ne wa nafsuka min jumlatil xalq te bu ma nee génn ci ñëpp yow ci sa bopp sax ci nga bokk bul dugal sa bopp sa diggante yàlla mu indi laay ja ne qulillah summa zartum fi xawdihim yalabun yàlla moo doon wax yonent ne ko waxal allah te nga bàyyi leen ñoom ñuy xuus ci seen caaxaan yi rek qulillah summa zartum fi xawdu mooy kuy dugg ci lu nekk di wax caaxaan tout ça xawdu fii caaxaan lay firi kon nag boo leen seeg yàlla génn ci milieu yi génn ci wax sa bopp te yow maqama na nekk wala saxaal allah te nga bàyyi leen comme ne yàlla waxoon ñuy xuus rek ci seen caaxaan yi qad alimtu xam naa an allaha naka yàlla jaala al ishtigaala bi gayrihi xawdan qad alimta mu ne ko xam nga ne kon boo jàngee laay bii yàlla def na al ishtigaala bi gayrihi soxlawoo lu dul yàlla mu ne kon gis nga ne yàlla kay wane na ne soxlawoo lu dul yàlla yàlla ko tuddee caaxaan ak fo wal yakun laka cheykhaani na nga fexe ba yow nga am ñaari sëriñ cheykhuka fi zahiri ijaaba wa sunnata sa sëriñ ci zahir def ko muy alquran ak sunna nañ doon sëriñ ci zahir li ñu wax fonk ko luñ digle jéem ko wa cheykhaka fi lbatini cheikhana ahmad al-Tijaani radiallahu anhu su sëriñ ci baatin nga def ko muy suñ sëriñ bi Ahmad Tijaani radiyallahu anhu yàlla na ko yàlla gërëm mu ne ko woowa te moom Cheikh Ahmad Tijaani bi ma ne la def ko muy su sëriñ ci baatin maaka mi ngi nekk ànd ak yow daa iman dafet du tàggoo yow kon nag alquran an ci sunnaan ci Cheikh mi nga gis itam du tàggoo yow fal wasailu faqat wal muraadu ma quruna mu ne ko wasila yi ñuy jaar jëm ci yëf yi jaaruwaay rek la nag waaye rek liñ namm ci jàpp wasila yi mooy li ma la wax am ci yàlla génn ci mbindeef yi génn ci sax sa bopp allahu rek nekk ci te nga jàpp ci alquran sunna muy zahir wasail yi lépp loo jaar ba egg ci dara wasila loo jottali ko waaye almuraadu luñ namm li tax ñu jóg maa qultu laka mooy li ma la wax waktum nëbbal nag sirraka sa mbóot yow xëy na booba ak fook waaye nag nëbb mbóot daay man moom boobu orientation bu ñu folleeku la mais nag mën na am moom circonstance am ak milieu ba mu nekkoon surtout moo gën a laaj na nëbb mbóotam wat fin suural maa awlaaka allahu bihi min sirri rububiyatihi li nga xam ci mbootam rububiyat yàlla maanaam li nga xam fat bi nga am il faut nga ne gas ko suul xataa yuzhiraka allahu ba bés yàlla feeñal la waaye daf naa wax ne ku feeñal boppam du feeñ mais bu la yàlla feeñalee nga feeñ Cheikh Tidiane yar radiallahu anhu jiital ko jox ko xilaafa jawel maa ni bind loxo bi Cheikh yore woon sax moom fekk nañ ci ay notam ci marché ba muy tàggoo daf ne ko boo demee kat neel pat bul wax dara lu jëm ci wirdo yi ba yàlla feeñal la mu ngi ñu suñu doon foog neen benn bés naar bu am këcc fu ñëw ne ko yow li nga jëlee fële ca tëll ba maanaam ci Maroc te gannaaw montagne yi jox ma ci mu ne ko téere yaa ngi tànn man ko waxuma téere yi liñ la jox te ne bu ko wax kenn te yàlla feeñalu la Cheikh xam ne tey taarix nee na maanaam histoire nee na ba mu benn sant benn bergen ne bu tarixa du dugg ci ngoon ci gàdd googa xata yuzhiraka allahu fa innahu man tasaddara lil masyaxati qabla wujudi l izni min allahi dayaa diinahu wa duniyaahu waftadaha bayna abnaai jinsi mu indi benn xikma nag mu ne ko bul bëgg a feeñ ba yàlla na la yàlla feeñal rek ndax képp koo xam ne dangaa tëb rek jiital sa bopp wanewu pour nekk sëriñ te fekk amagoo ndigal lu jóge ci yàlla parce que bu la sëriñ di jox ndigal te am nga ndigal ci yàlla moom daf koy interpréter rek maanaam nit buñ koy signer diplôme du keroog lañ ko jàngal
ma jàng kay ba mérité ko loolu lay jublu mu ne ko ku jiitu nag saa moo négal ci yàlla sànq na diineem sànq na addinaam te dana am gàcce ci biir ñi mbokkal xeet bay na ab na ay jindi ci biir doomi xeetam maanaam ci biir ay nawleem wa in adharaka allahu fala maania li ataihi bu la yàlla feeñalee nag kenn mënta aaye quiconque aaye lu yàlla joxe maanaam bu la feeñalee da nga feeñ moo tax da nga gis ci beneen lettre ci kanam mu naan xubbu zuhuri qabla ibbaanihi yamna'u zuhur bëgg a feeñ te feeñ jotul dafay fab sax teree feeñ waaw te loolu yëpp gis nañ ko ba day walakin xubba mu ngi nii faf egsi naa ci de walakin xubbu zuhur qabla ibbaanihi yaqta'u zuhur bëgg a feeñ désiré feeñ ñu xam ne la nga jiitu gars yi tikkar nga nekk ci kanam tout ça fekk jotagul nee na dafay faf coupé feeñ nga faf ba dootoo fii min habdi nafsin ndax li tax feeñ googu dafa am ciru bakkan te waxoon na ne génn ci bakkan bi fa daal fa in axfaaka allahu fal xafaawu xayrun lak mu ne ko bu la yàlla nëbbee kon nëbbu gi moo gën ci yow wa in azharaka fa huwa xayrun lak bu la feeñalee bul bañ ne da ngay nëbbu malgré ça déedéet feeñ gi moo gën ci yow ndax ku nekk xam na ne yàlla mi décrire boppam az-zaahiru boo la feeñalee nga feeñ mu ci dara boo nëbboo te moo tax nga nëbbu itam il faut que yaa ngi ci yoon wa li illa ma arada allah bul namm bul désiré maanaam bul am volonté ci réaliser loo xam ne bokkut ak la yàlla namm la yàlla bëgg dégg nga fa man arada zuhura fa huwa abdu zuhuri ci sell ak aay na ci bane ko koo xam ne yow sa désir mooy feeñ paraître am daraja nee na jaam nga mais jaamu feeñ nga doo jaamu zahir jaamu zuhur nga xam ku nekk nag jaamu zuhur moom nekkoo jaamu dara jaamu zahir nag zahir yàlla meloom la wa man arada al xafa fa huwa abdul xafaay ku bëgg a nëbbu itam nga xam ne sa diine yow da nga jéem a nëbbu même pour yàlla feeñalee ngay nëbbu nee na kooku yaa ngi jaamu mais nëbbu ngay jaamu wa man lam yurid illa ma arada allah fa huwa abdullahi xaqan ku namul nag maanaam buggoo lu mooy lu yàlla bëgg kooku mooy jaamu yàlla dëgg-dëgg moo tax boo seetloo Seydina Omar ku mos a gis ngay dox ndànk noonu di mogg boo ne da nga ragal yàlla mi ngi amee benn cravate daf la koy kat bul rey ci diine bu gisee ku beru ci jàkka ji nit ñi julli nañ jàng nañ seen i ñaan ñëpp dem mu def fa nag benn waaye des la jëkkuwaat dafa ñëw ne ko jógal waat bul ci toog nag naan yaa rabbi ñaanoon nga dafa liggéey la waaye ne bu la yaa ni mu tëralee du ne asamaan si mooy taw urus wi waaw demal nga jéem a wuti mu ne ko fal aarifu man taraka muraadaatihi li muraadil xaq mu ne ko al aarifu billahi bi ñuy wax foo ko fekk bokk na ci ay meloo yëm doon moom ay désiram moom daf koy bàyyi ngir bëgg-bëgg volonté yàlla moom rek lay topp muraadaat li muraadil xaq ngir namm yàlla wa qul lil haadi inni adintu lahu fi an yulaqinaka sirra ziyarati mu ne ko waxal haadi moo jaa kuy haadi moom Baay Haadi Ñas doomu maam Alaaji Abdoulaye Ñas nga xam ne li ëpp ci li ma jàng ci pegg Baay boobu maa ngi dëkk kër ci benn néeg ci loolu c'est intellectuel mais ci lu ngeen war a xam la quoi benn néeg bu ma bokk nit lal ba mu yàgg ñu dend lal ba mu yàgg ñu dend néeg ba mu yàgg ma tabax fa néeg ba jël fa jabar ba ci fa doom door a dox sama kër gi itam kooku mooy Baay Haadi mu ne ko waxal Haadi ne ko digal naa ko mu initié la sala sa mbóot mi ñuy wax sirru ziyaar kon nag Baay Haadi ngi nekkoon foofa fekkee ne góor gaa ngi woon Banjul Baay Haadi daf daan tukki Banjul bàyyi ne ko waxal Haadi ne ko jox naa ko ndigal ci mu sala sa mu jox la li ñuy wax sirru ziyaar
nga xamee ci maqaama kii Mouhamad Moustapha ibn Thierno Thiam bi parce que Baye bindul Baye Aadi bindu yónnee ko pour mu ci lu may lii rek ci la doyloo xam na ne bu ko waxee Baye Aadi Baye Aadi gëm ko fa huwa saalisul asraari sa siru ziara ci chronologie mbooti tariqa bi mooy troisième mboot wa fiihi al ismul xaas bi maqaami Cheikh radiyallahu anhu ba muy bind lettre bi c'était pas destiné à une publication mais nag moo tax loo bañ ñu génn boo ko bind waaw tey ay canal ñu war yoo xam ne te atam yëngu leen ba seen borom di ko sotti xamuñoon ne dina dugg waaye bu duggee ci loxo yi itam loxo bu mu war a dugg mel ni dara xewul waaw mu ne ko am maanaam tur bi nga xam ne maqaam Seydina Cheikh al Xaas ñu ngi ci mbooti loolu mu ne ko wasallim minni ala al xalifa Habibillahi Seck ku ñuy wax xalifa xam nga xalifa turu Sénégal la xalifa ki ñuy wax xalifa Habibillahi Seck nag moo ko nuyu wa inni ay qul lahu inni wax ko ne man mi atlubu minhu du'a as-salih maa ngi koy sakku bu di ma ñaanal ñaan gu baax du'a as-salih mooy ñaan gu baax wasalaam foofu la lettre biñ ubbee majmuat rasail yam mu ne wa kataba Ibrahim ibnu Alhaaji Abdoulaye Tijaani ama 1348 hijriya al-fayda bi Koosi fi yawmi al-arbia léegi nag mu ne ki ko bind mooy Ibrahim boobu demagul Makka te bàyyi itam dox boppam mukk Alhaaji Ibrahim te war nañ ko waxaale bàyyi wéy daal wa kataba Ibrahim du wax boppam it Cheikh Ibrahim Ibrahim rek ibnu Alhaaji Abdoulaye Tijaani ci atam 1348 xëy na moo toll 29 à peu près ah 29 ngoog léegi mu ne mu ngi mel ni ko wax ne atam fayda bi ci Koosi ndax daf ne al fayda bi Koosi te bés bi mu ko bindi ko bésu àllarba la donc ay précision donc léegi lettre bi kon moom amul problème ndax xam nañ di ko tax a jóg mooy ay dénkaane ci orientation yu kawe yu mu doon jox koo xam ne nit ku baax la ku am xam-xam koo xam ne mi ngi door a soobu bay door a jëriñ li mu ko dénk itam bu ngeen ko dégluwaatee da ngeen ko gis lu leer la ni mun na ci soxla lu ñu la waxul moo di ne digal na ko ni mu war a mel su buggee bokk ci daal amul feeñ-feeñ amul nëbbulu jëf sant yàlla rek la keneen bokk ci bëggoo nëbbu bëggoo feeñ jaamu yàlla dëgg nga war a doon te boo ko bëggoo doon mooy da ngay bàyyi yi nga bëggoon bàyyee ko yàlla tout rek yàlla yi nga bëgg moom bu ko bëggee mu am wax tudd na fi siru ziara tudd na fi saalisul asrar ku ko jàng tey itam war naa yëkkati ba nga xam moo luy siru ziara moo luy saalisul asrar donc ndax am na rabiul asrar ndax am na asrar numéro 1000 kenn xamul ko wala loolu kii xam nañ kon jamono dañ ko bindoon mooy ca njëlbéenu faydu bi xam nañ date ba xam nañ kañ ko bindoon donc ci texte la boo xam ne moom amul wér